Missirah digganteem ak Tambacounda toll na ci fanweer ak ñetti kilomètre ci yoonu Kédougou. Missirah la chambre des métiers bu Tambacounda tànn ren ngir daal di amal bés boo xam ni dañ ko jagleel wàllub jëmbat garab. Abdoulaye Sarr président chambre des métiers bu Tambacounda di rafetlu taxawaayu artisan yi nekk ci Tamba. jëmbat nañu juróom-ñetti téeméeri garab nag day tontu rek ci woote bi nga xam ne suñu ministre de tutelle tout le temps danañuy booloo nekk benn en tout cas fii Tamba loolu c'est très rare nga dem ci benn dëkk di déglu boisement nga gis yenn corps de métier yi ci intéressé tey coiffeurs yaa ngi fii les peintres yi ñu ngi fii électriciens yi mécaniciens yi organisation professionnelle yëpp ku nekk ci délégation moo daje Tamba Missirah askan wi jaarale ko ci kuréel bi ñu naan Bastobe Ñoxodema daal di taxawal benn digue de protection waaye itam ba tey amal benn bassin de rétention boo xam ni danañu téye ndoxum taw mi ndox moomu nag dana tax ñu gën a mën a toppatoo lépp lu jëm ci wàllub meññalaat àll bi li ñu naan reforestation. Lieutenant-colonel Dame Diop inspecteur régional service eaux et forêts bu Tambacounda di koy rafetlu di ñaan askan wi ak élus yi nekk ci collectivité territoriales yi muy mairie yi ak conseil départemental ñoom itam nañu dugal seen loxo ci liggéey bi. ñu ñëw nag ci site boo xam ne bii ñoom déjà dañ fi def benn dig boo xam ne bii investissement ñu ëpp téeméeri million ñu def ko pour en part revitaliser benn vallée boo xam ne bii daf fi nekk. loolu nag dafa nekk activité de développement boo xam ne bii dañuy woowee pour ñu reboiser pour protéger l'ensablement et ce pour doole mën ñu ci bañ ñu nag dañ fi ñëw ci turu suñuy kilifa muy ministre de l'environnement ak directeur des eaux et forêts pour taxawal ko fi encourager l'ensemble des associations yi nga xam ne teew nañ ci tey. secrétaire municipal bu Missirah di Ousmane Ba ak président kuréel bi ñu naan Bastobe Ñoxodema ñu koy wax Keba Kadiaxe li ñu gën a bëgg mooy ñu gën leen a jàppale ci wàllu jumtukaay ndax lépp lu jëm ci wàllu ëtt bu yaay bi ñu wërgal këpp ñu aar ko nekk na li nga xam ne baax na lool ci alam bi.